mi wino so gujjo wiyama holyo dogi wona gujjowo darde jamma ceerno Sadibou Sow dogani sabu golle mum ko labde ceeh wadde mbiye hayyo jam ariɗo yettimo ɗo addi jam ko ceerno men ceerno Sadibou Sow. Ceerno Sadibou Sow ari wallude men ngam safrude ñabbuji men bandiraɓe kono kadi o ari ngam wallude men e ɓeyditare ngam gonka men wawa fewde so tawi kulis Dakar koko laaɓi ceeh tawata to ceerno Sadibou Sow ɗo bandiraɓe jettoɗe ceerno Sadibou Sow omo safra rafiji baɗino hémorroïde ndiyam siti diabète tension koyɗe musoje ha e ngatoje kono kadi bandiraɓe so tawi ko gorko nattuɗo wawde dow leeso basɗo goragu son kuccudiri ma gondiɗo ma wi alhamdulillahi rabbil alamina. Bandiraɓe sa yiɗi udditare yetto ceerno Sadibou Sow kono kadi jiɗɗo gondigo mum fewa hakkude debbo e gorko walla an gollowo e patron ma bandiraɓe sa yettima ceerno Sadibou Sow ɗum foof ma Allah waɗi hen suturu. Bandiraɓe kono kadi so tawi jiɗɗa ko kayitaji walla yidde ɗannade bandiraɓe yetto ceerno Sadibou Sow kanko tigui omo yawri ɗum. Bandiraɓe kono kadi ceerno Sadibou en jogui feggere ɗe ganduɗa so tawi awli ɗum ene yawri tigui ene nodda dañal. Bandiraɓe haɗani ɗon de ceerno Sadibou Sow ma rokke talkuru ɗi ganduɗa kala to gonɗa so tawi ko kawguel Allah fayoto dow. Bandiraɓe jettoɗe ceerno Sadibou Sow. Ceerno Sadibou Sow kañum tigui woni la solution. Bandiraɓe adresse makko ko Dakar, Mbour, Touba, Jolof kono kadi noddumo 77 801 27 05 77 801 27 05 ceerno Sadibou Sow tan ñaw gasi. ken ma xawagun wa tening nom doxi ta defa nom doxi tafi lo gi a saxla xaja xate waxa fop ka ndata man gor wa den a njaw ko ndogu mi on mi xajim gar men koro xamim jaw ndogu wo o tening nom doxi ta defa wa songo o bitam sa defa o xajam bugirom gar meke tening nom doxi ta defa bugimo gar meke nom dox xajam ko jeg me ko te wala ande ma wo tening ana nooxi tening jang kii sama jabar la sama jabar yoonu yàlla tiimi rek wo kii sama jabar la xaw ma kan moo ko sol ba mu jóge dëkk ba ñëw fii te waxoon naa ko bu mu teg Dakar tànkam na fa nekk may liggéey di ko yónnee loo fi def balaa maa fay sax location bi yónnee ko moom xaalisam kon lu mu fiy ut bu jël kon lu muy ut ci kër gi di ma xatal est-ce que moom warul woon toog dëkk ba su ma liggéeyee ba kii envoyé ko xaalisam du dëkk waaye nag Cheikh dëkk ba daa tàng ci weeru koor la ñu ne war naa ñëw woor si tegal la ndogu li ngay génn di jënd fii café ci mbedd mi bu timis jotee mu tàngala la café jox la loolu dara nekku ci loolu dara nekku ci léegi bàyyi ko mu toog ci kër gi kan moom déedéet loolu arrangé wu ma asa ngoog yow rek yaa mun ci moom dara loolu arrangé wu Sarr waaw yow lu tax xamoo sa bopp comme na kii Diouf waaw yow sa côté nga géré yaa ngi dégg sama digganteeg sama jabar sa yoon nekku ci wax naa la ko ci gént nga ni ma sa bët bi day raf man nag da nga am lu lay ñëwal fan yi kii wër sa kese la fii ak yaa ngi nekk ak moom doo tàqali ko ndam ak mbégte yaa ngi may dégg soo mënul jël ses responsabilités ci moom ma yóbbu ko ci xam yi xam nga gari waay gari gari waay ino xewa asma
xale kii waxee waay ah soo fa trop waay Cheikh dinaa la yàq de wo lépp wo dawal ci xam bi ma defal koy tëpp tëpp tus laa la wax defaloo ko tus Sarr kii na ñëw ma defal koy tëpp tëpp na ñëw ma defal koy tëpp tëpp baax na maa ngi ci egg ci asma di nga xam ne yow kër gi am na borom ay ndaa me kese la barke pape sax laa de kaw suma ko la ilaha illallah angam ngal mbaba yagal karmu ngal gam ko way ah ko tahi onon seeraɓe wallam de pej bure baktu barke pape oxo o garu ndaa me kese la de won ɗum pej bure baktum we peƴani haydara peƴan ɗo ɗo ko bafe ko tahi aɗa surmoɗo a wawa yaade lahara to curmoyeɗa ɗo hey barke pape andi ko laade onon seeraɓe ko tahi gonɗon bamɗi karmuɗo onon on goni bamɗi salteyagal koye moɗon tan haali oy ka xale ala mbimi ko tahi aɗa surmoɗo fa cee mbiya lahara xale ya mbimi ya fa cee fa lahara hey wo fekk wo huleno jominawma lahara jominawma lahara kam jipole jipo su kam sum jip femɗo karmuɗo gis nga ku ñëw ci kër gi nga sonn ku ñëw ci kër wa do xomatilo nana wa kam sum man tar me ko ande homo tina naafi gagal ma deere ngal ane bahel ma bagal ma nokk la la wax ya sa mi mo do mi nawma ko laalee ma nokk ko laalee ma nokk ni Oma njaha nder fa nder génnaatal fii nga xool Tulaay génnal Tulaay génnal Tulaay bu nekkee yow li ngay woote dëgg la ci yow génnaatal wo xajen génnaatal jeex na xajaam rek wo xajaam rek jeex na xajaam rek jeexul ngor génnal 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 nga xool ana dux na wala su nekkee yow jigéen bi ngay jaay yow dëgg la yow génnaatal kon kër gi di tas Sarr man mën de ngay waar wekk naa Sarr mën ngay wekk yow man de sama kër gi te ma ko jaay sax génn kër gi tafuli mi Sarr ci biir mën lay wekk ci sakkara mën ngay wekk ci sakkara rek ñëwul balaa moo ñëw ñëwul balaa moo ñëw balaa ko woo ñëw leen génn ku génn ma def loolu bon sama yéen a bon ah est-ce que li nga war a am ku taxaw nga yàq la bon réew iñaan siis wax du bëri
tukulóor ak séeréer lu war a tax ñuy caasoo kenn mënu cee dem bàyyi sa morom ay gàmmu ngeen ku ci tàngal sa xol morom yàlla dina la ko wan waay bët la koy fàttak la cay xool lu mën a dem bàyyi moromam di xeex fii mi de waram ko xam de ba am man ko jip waxal yaa doy na Asma ñëw na doy na jon wona min haɓereno jon gasi jon harde gasi min haɓereno harde gasi ko ci dugal ma yaxara dem na